Ahmedu mu tooñ ma te duma ko baal te damay fayu léegi nag ci fayu bi dama soxla xam-xam bu ànd ak éloquence ak élégance waaye bu ànd ak ëdëb fayu ba mu saf ci moom te seppi soow mu weex mu taaru mi ko wër muy suñ maam Alaaji Abdullahi radiallahu anhu ak suñu maam Khalifa radiallahu anhu lan la ma Ahmed Khalifa Niass wax dafa am lu mu ma wax ci biir man ak moom am lu mu ma wax ci pénc mi li mu wax ci pénc mi dinaa ci tontu li mu wax ci biir dinaa ci tontu léeg-léeg nag nit mere nit ne daf koy tontu far sosal ko waaye ñu déglu kàddu yi nga xam ne moom moo ko yëkkati teg ci man li ma ci intéressé rek laa dagg. Ahmed Cissé moomu baaxut santut yàlla. Ahmed Cissé moomu baaxut santut yàlla muy ñaari baat. te bon mënta paase nga fekk bàyyi alaaji Momar Seynabou Niass ji magi bàyyi Niass bokk ci magam yi nga xam sax jàngal nañ ko ngay saaga soxnaam man ku saaga soxnaay bàyyi alaaji Momar Seynabou ka nga saaga sama yaay la képp kuy doomi alaaji Ablaye surtout alaaji Ablaye Niass sa jabari bàyyi yëpp sa yaay la teewoon mu tudd ndeyam te bàyyi fi suñu yaay yi. bi muy wax daf ne teewoon mu tudd ndeyam bi muy wax moom ndeyam mu ne suñu yaay yi baat bi du problème mais yaa ngi wax way juri jàmbur nga utiliser le mot ndey ngay wax sa waajur utiliser le mot yaay y a des différences mag mu réew mooy wax xale bu réew war koo tontu. Cheikh maanaam mu Ahmed Cissé da ngay joué ay caga ngay joué ak i góor jigéen. mu ne man ay caga lay joué ak i góor jigéen. xam nañ loolu yëpp entre méta bi nga nekkal ci Amérique doon ñoo mel ne suñu loxo. maanaam mu ne lobby ak organisation yi ma nekkal Amérique moom daf ko leer ni loxoom moom Ahmed Khalifa maanaam ay fenam lay décortiquer benn par benn pour ngeen déglu. arrêté loolu xam nga boo jaaree ne Cheikh Ibrahima Niass nangam taan Cheikh Ibrahima Niass benn rek la ci aadama ba fii. nee na ci àdduna bi ñi tuddee Cheikh Ibrahima Niass yëpp benn Cheikh Ibrahima Niass moo am ci aadama ba tey benn rek la. xool leen damiri wax gi ni mu koy yóbboo ci Baye Niass ñàkk teggin gi te muy sa baay di bàyyi àddina di boroom xam-xam maanaam labal na mboolem Cheikh Ibrahima ci benn Cheikh Ibrahima ngir jël man su ma wax mën koo askanalee Baye bu leen fàtte ne Ahmed Khalifa moo tuumaloon Baye Niass ak maam Khalifa ne sàcc leen ba ma tontoon ko vidéo ñetti at ci ginnaaw déglu leen damir gi ni mu koy yóbboo ci Baye. ku dul moom rek copie la yow booy wax ci koo xam ne kenn xamu tudd ki ñëpp xam ci tur yi ñu ko xamee kon yow kooku nga bëgg a saaga te ñemeewoo te dégg naa mbooleem koo xam ne. léegi wax na wax ji ne man suma wax ci Baye Niass la jëm déglul sos wi sos ba mu cay teg ci mag mu am xel mën a fen déglul sos ba mu cay teg nee na mbooleem déglu leen ci làmmiñam. moso contre Baye Niass la mi ngi woo dégg li ci kontaan nee na na bëgg a saaga te ñemeewoo te dégg naa mbooleem koo xam ne ku moso contre Baye Niass la mi ngi woo di le félicité li ci kontaan nee na. mu ne mboolem ku mësa contre Baye Niass mu ngi may woo man Cheikh Ahmed di ma féliciter may kontaan ça veut dire que man am naa daraja ak dayoo boo xam ne noonu bàyyi ci àddina ay président ay ministre dañuy xam suma numéro téléphone suma 78 bi 471 57 01 ba di ma woo di ma féliciter maanaam noonu Baye Niass am neen jotu TikTok bay seetaan TikTok bay dugg suma live bay xam ne maa wax Baye ba am suma numéro ba di ma woo di ma félicité maanaam wax ji rek xam ngeen ne dafay fen mais dinaa leen ñëwal ci lu tax mu fen déglu leen. te dégg naa mbooleem koo xam ne ku mos a contre Baye Niass la mi ngi woo di la félicité nga di ci kontaan nee na waaw noonu laa ko mën a waxee waaw xaw ma am naam déet mais niru nga ko. déglu leen de bi mu waxee ba pare mu ne xaw ma am naam déet waaye nuru nga ko. dama bëgg ngeen déglu wax ji déglu tappale yi
dafa wax ba pare mu ne xaw ma am naam déet waaye nuru nga ko. niru nga ko yow doo nitu dara Ahmed Cissé yow xeet wa nga bokk sax saaga nga leen saaga nga sa baay saaga nga sa ndey saaga nga ndeyam ndax ku saaga Baye Niass bàyyetoo kenn ku baax yaa bon waaw léegi nag Mbacke si kon dégg ngeen li mu wax Ahmedou bi ma toogee déglu sa wax xoolaat sa jikko man dama gën a bëgg Baye Niass gën a naw Baye Niass ndax daf ne inna nii tuulal xayaati rabbu am nin wa amaanin man Baye Niass lu suma dund bi yàgg-yàgg boroom kóllëre lay doon waaye kuñ óolu lay doon Baye Niass lii la wax. Ahmedou damay toog jàkkaarloog yow tey fi ma toog nii di la saaga yi neex say mbokk te du laal maam Khalifa du laal sa ndey maanaam dama lay wan ne yow mënoo communiquer mënoo wax danga nekkee sa sago rek nit ñi bàyyi la ay saaga lay génnee si suma gémmiñ ñi kon xam nga maa ko tey mais saaga yi sa mbokk yëpp lay neex te nit ñi den koy dégg te kenn du mer parce que magam saay-saay lay jëflanteel boroom xam-xam bu saay-saay bi moo toog tey. Ahmedou bi ma xoolee yow sa jikko daf ma yóbbu ci waxi baay bi mu ne inna nii tuulal xayaati rabbu amnin wa amaani xam nga maam Khalifa dafa doon taaw bu mat taaw Baye Niass ci dëjëm bi mu ko tiimee mu ne nuñ mel moo tax ndax ginnaaw suñ baay moo jub jaar ci njub ak mbaax ñu jaar ci njub ak mbaax kon xam nga am nga baay ju baax xeetu ñeseen ba ca suñu maam Samba Jeey la Ñas amul benn ñeseen bu arab bu weex tàll musa topp di ko bayal ak a raamal lu mat fukk amut ci Baye Niass la dooree ci famille ñeseen ku sant Ñas maa la Abdoulaye sa amul arab yi ñëw di ko bayal nekk jaamam arab yu mat fukk amul ci Baye Niass la dooree maam Khalifa Niass lam sekk ak Baye xam nga yow danga ne suma ndey man duma mun a wax sa ndey Baye Niass yëkkati taalibeem shérif xaqan bu jigéen bu mën alquran jox ko maam Khalifa jigéen jooju mooy sa ndey ju baax jaca àllaxira ba tey kóllëre Baye laay wax la ni Baye amee kóllëre laay expliqué nii bi mu ko mayee sa ndey sa yaay doon jigéen ju baax ñu may ko góor gu baax mu am ci ñetti doom yow Ahmedou Sidi Lamine radiyallahu anhu yal na yàlla gërëm ko te yokk leeram ak Salma Niass ma ca France di jàngale alquran ñetti doom yu jigéen ñetti doom ñaari góor benn bu jigéen la ci am gis nga bi sa baay génnee àddina kulle rek Baye Niass mu jël Salma jox ko Cheikh Mahi al Khalifa bi fi nekk dugalaat ko ci biir këram Baye Niass a baax moo am kulle rek mu jël Sidi yar ci këram Sidee taal wal fajri leeral àddina yow mu jël la yar la ci këram taf la ci boppam ngir bëgg gi mu bëgg yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam anaatu fay li yuhu wab ni musammaahu la Baye Niass woyoon mu bëgg la ngir turu Ahmadu bi nga jooyloo Baye Niass digg bëccëgi ndar kàmm radiyallahu anhu Baye Niass di tukki ànd ak yow ak say nawle ci hôtel ngeen nekk ci hôtel yi mu dem bay génn facture bi seer Ahmedou saaga baa ngi ñëw de lii yëpp saaga la saaga bu réew laay def nii te say mbokk den koy dégg kenn duma mere kenn duma jéppi ci yow la damir gi di dem te dañuy xam ne li ma wax dëgg la fenu ma Baye Niass bi mu taxawee radiyallahu anhu ak taaram bi ak xam-xamam bi
ñu jox ko facture mu ne lu tax mu seer ci facture bi Baye Niass war a fay sàngara bokku ci. yow Ahmedou yaa doon jëli ay caga di leen indi ci hôtel bi ñuy naan sàngara ci facture Baye Niass radiyallahu anhu mu seer. Baye Niass am lu ko naqari waaye inna nii tuulal xayaati rabbu amnin wa amanin mu fàttaliku kóllëre gi mu bokk ak maam Khalifa ak sa ndey nin jébbaloo ci moom ngir yokku ci yàlla. Baye Niass muñ ko ay rongañam di tàbbi ci dënnam bi ndax danga saagalu Baye Niass xam nga moo tax nga mun maa tuumaal saaga Baye. man awma fiti Baye Niass ñemewuma ko. Cheikh Omar Touré mu ne habarakalla kañ xàndatoon kenn ci ñun jotul pëndam ba di ko jot di ko donno man poñetu Cheikh Omar Touré la nu may saaga Baye dama ko ñeme. yow yaa am fit bi fu mu nekk nii tey histoire dina bind ne Baye Niass tukki woon na bés sàngam dëkk sàngam dal na hôtel sàngam facture bi lii la sàngara bokk na ci. Ahmed Khalifa Niass yaa ko teg Baye Niass kon yow suturaaloo sa baay. te lii ma wax nii man duma gani faydu doomu faydu la xamantuwuma dama xam li may wax. kon yow yaa saagalu Baye Niass ci personnalité yaa ko teg naxar boobu. te lii ma wax sa ay nawle xam neen ko. Khalifa bii toog yëg na ko ñi nekk Medina di mag yëg neen ko. yaa ko def Baye Niass kenn sañu ko. man ku bon la ku yées la waaye ñemewuma Baye Niass noonu. moo tax yow boo ma tuumaalee saaga Baye Niass dafay jaadu ndax xamoo xàqu baay xamoo xiimaam xamoo dayoom joxoo ko cër ci sa baay. yow bu Baye Niass doonu toon dara sax sa baay la nga war koo fonk waaye Baye Niass dugg ci hôtel yóbbaale la ci tukki foroo xam-xam foroo benn relation ngay indi ay caga ci hôtel bi ñuy naan di màndi ñu jël facture bi def ko ci turi Baye Niass radiyallahu anhu mu metti lool ci moom mu muñ ko. jamono di dem yow Ahmedou ba tey de maa ngi ci kóllëre ak Baye ni Baye Niass amee kóllëre nga jël téere Baye Niass dem ci naar yi di duul ne yaa ko bind di am looy soppeek looy defar Baye Niass yëg ko bañoon njabootam yëg ko mu suturaal la. boroom xam-xam boo yàqee mbindam rek saaga nga ko waaw loolooy saaga intellectuel bi gën a rëy. kon yow danga saaga Baye Niass ci mbindam man xam nga lu ma séq ak Baye Niass ci mbind yi ñëw alawna minka atraban wa abdalan wa andaban fa minkum jaa aqtaban fuyudun bahru arafani. li laa séq ak Baye ci mbind yi di woy muy neex may bëggee di firi nit ñi di bëgg waaye awma capacité jël mbindam Baye Niass di dem di commerce ne maa ko bind ci àddina duma ko def ndax man ñemewuma Baye Niass. xam nga lu tax gayndeeg njaloor la ñemewuma ko yaa ko ñeme yow. jamono di def yow Ahmed Khalifa Niass nga toog ci tànt ñépp di la seetaan nga ne maam Khalifa ak Baye Niass ay sàcc leen dañoo sàcc ay baati faydu. tuumaal sa biological father sa baay bi la jur tuumaal Baye Niass sàcc faydu. xam nga loo doon manipuler wane na faydoong sa kër baay sa kër baay leer gi fa nekk jarut fabriquer dara. maam Khalifa bi mag ñi jugee dafa jug bi mag ñi bindee mu bind bi mag ñi baaxee mu baax. baatu Khalifa ku ko njëkk a dégg ci réew mi yàlla bind ko. amoon leer amoon barke mën a ñaan ku topp maam Khalifa texe. lii may wax ku tàppe Google YouTube gis la ngay tuumaal sa baay maam Khalifa ak Baye Niass sàcc. waaw ku tuumaal sa baay sàcc baay yu mel ni maam Khalifa yàlla wërsëgal la ko ak Baye Niass nga tuumaal leen sàcc loolu man boo ma tuumaalee saaga baay yaa tey loolu du problème. kon bu fekkee ne jël neen suñ ñaari wax yi man ak yow kan moo ci saaga Baye Niass ba pare yow Ahmedou man ma dem Medina Baye di taalibe dëkk bu ma war a yokkoo ci leer ci xam-xam ay surafa u dëkk fa
salaam ak i doomi baayam jàpp ma dóor ma man dama toog ak xalifa Cheikh Mahi Ñas yàlla na yàgg ci jal bi te wér mu wax ak man ma expliquer ko mu ne ma yow leen tooñ waaye am na leneen lu des ma ne ko lan mu ne ma nite baal leen loolooy nite ma ne ko mënumaa baale déglul Cheikh Mahi mu ngi dund li may wax nii moom dina ko yëg bu dee dama fen na wax ne dama fen kenn du fenal xalifa Baay mu ne ma comme mënoo baale alquran daf ne ma màndu ci mu génn ci yoonam nekku ci koo koy kilifa Cheikh Mahi Cissé mi ngi dund mu ne ma sa xàq la soo ko munee muñ moo gën soo munee jéggale moo gën lii la Baay wax waaye soo jéggalewut man Mahi Cissé damay màndu ndax yow leen tool man ñi may wax ñëpp a ngi dund waa imaam Cheikh yëkkati mbubb teg suma loxo na ma ci man nga doon ñëw man nga bëgg ba lii dal la di nga yëkkatiku di nga yokk di nga kawe muñal te baal leen ma ne ko mënumaa baale mu respectel ma ko Cheikh Ibrahima boobu nga xam ne moo doon dugg ci dëkk yi di fen di duul di laaj ay lekk naan dafay warlul nit ñi te xamul dara la xamul ci àddina Cheikh Ibrahima boobu ak doomam yi ma dóor laa saaga te wax ji laa bëggut mu yàqu parce que yow laay tontu te dama bëgg wax ji dugg ci biir saal yi ak biir kilifa yi ñu seetaan ko moo tax may moderniser saaga yi ma lay saaga nii moo tax duma saaga waaye maa ngi feddaliwaat saaga yama saaga woon Cheikh Ibrahima Niass yokku ma ci wàññiwu ma ci mook njabootam maa tey démb maa tey suba ndax ñoo ma dóor yaa ngi dégg ok ñu dem ci beneen vocal moo tax bi ma ne nga def débat ak Ahmed Cissé kii xaw ma Mbacké Sakho ma ne ko du ma ko def waaye danaa la def déclaration ci sama téléphone yow bu la neexee dagg-daggee ko ba mel ni dangay wax ma di la tontu loolu dagg-daggee la rek waaye man li ma wax lu entier la te danaa ko tegale ci lii may wax ba nit ñi xam ne moom lii laa wax ku déglu waxtaan bi ma teg ci internet bi xam ne da ngay fen du dagg-daggee waxuloo dëgg li xew mooy Ahmedou tey dama la koy wax Mbacké Sakho moo ma jox sa numéro Mbacké Sakho moo ma jox sa numéro wax ci yow lu rafet ma woo la waxtaan ak yow nga nangul ma émission ngay duul nga ne yow Moustapha Ba bi muy gaañu waxoon nga ko ne day dee ma ne la won ma message bi nga bindal ma message yónnee ma ko foog ne ngaaka laa nga ne yaa ko jox wir de yaay léppam yaa ko war a taxawee ci dëj ba te ki taxawee Moustapha Ba xam neen ko du yow moo tere woon live bi amul ñu jugee foofu nga woo ma benn bis di yàq Mbacké Sakho audio yi nga doon yónnee yow yu njëkk yi yónnee naa ko Mbacké Sakho ma ne la suma nit la waxal ak moom ci xam-xam waaye bul wax ak moom tudd ko bul ko saaga ma ne la ndax suma plateforme ku fay ñëw dama koy protester soo ko saagee dama lay saaga yaa ngi dégg nga ne ma kon nu ñuy def ma ne la dama lay laaj ngay tontu ma enregistré ko ba pare yóbbu ci biir enregistrement boobu nag moom laa teg nandi tey ku ko déggoon xam ne lii du luñ daggi-daggee yaa doon laaj may tontu dama laa nuyu nga fay ma muy benn nit ñi yëg ko kon soo waxee dagg-dagg la dangay fen xam nga lan ngay nëbbu xam ngeen Ahmed Khalifa lan lay nëbbu bi ñu waxtaanee ba pare dafa yëkkati wax ju ñaaw wax ko Serigne Touba yónnee naa ko tey 4 kilifaay murit parce que wax ji su ma yar man mayit ma teg ko ci internet bi mu ne
moom Ahmed Khalifa audio la de lenn tuuti laa ci dagg mu ne Serigne Touba du Serigne amut mbooloo dafa jàng am xam-xam yeewu yooni murit mu ngi commencé Almeria moom ak murit gii amut benn njëriñ yéen a ngi dégg bi muy wax xaar leen let me show you this xaar leen ma won leen li ma ci daggoon rek laa leen di woon li ma ci daggul moom respect bi ma am waxuma sëñ Touba de dofop sëñ Touba dàllam bii di ceddo murit sax mayit ma teg waxuma sëñ Touba ak njaboot gi de ñooñu dañoo sori kaa leen ma won leen Ahmed dafa fa ne dafa yow de boo yëgoon doo dugg ci man mais ma ñëw dama lay tontu de tontu la ba mu baax xaaral rek ma wan leen lan lay nëbbu lu tax mu dugg ci conneries yi loolu laa leen di wan waaw ana lii dama ko jéppi man ba supprimer léppam suma page bi man tamit ñeme naa supprimer nday lii rek damaa ñeme supprimer xaar leen rek ma wan leen lan moo tax muy cappi-cappi publicité bi ma defoon noonu xaar live bi 19h la heure Sénégal man ak benn surprise bu mag suma papa suma maam borom xam-xam bu ñëpp nangu Serigne Ahmed Khalifa Niass tey xam nga ne dañu war a live ci ngoon waaw dañu ñëw waxtaan ci problème mu ñaari julli yi lan la ci xam-xam wax ak alquran waxtaan ci jigéen yu gis mbërëk dana julleem du julli waxtaan ci yeneen ba pare ndekete yow am na benn borom masa bu tudd Ibnu Usam ndax Ibnu Hasm xaw ma ko woon te espagnol la waaw kon rendez-vous tey 19h incha allah heure Sénégal Cheikh Ahmed Cissé ak kilifaam waajuram Seydi wa Mawlaaya Ahmed Khalifa Niass ibnu Muhammad ibnu Abdullahi Musanna sëriñ bi yàlla na nga gudd fan. ñu bokk. waaw. dëkk bu ñuy Almeria. am na Sénégal yu bari. waa Almeria. yoonu murid fa la sosoo. déedéet. wallaahi. ci Almeria yow demal dugalal rek al murid yaa nga xool. ku ñuy wax Ahmad ibnu Qissi. maami sëñ Tuubaa joo xam ne moom lañ ko tuddee daan nañ ko daakantele Habibullah bañ naan ko ibnu Habibullah. murid yi foofu la cosaanoo de Espagne. di dem di ñëw nag di béere ko di ñëw ba agsi. mais bi mu yegsee nag sa waa ji Sëriñ Bamba lim ci def kenn defu ko ci. waaw waaye nag xam nga yonent Yàlla Muhammad lim def ci lislaam moom da moo ko def waaye dafay ne salaatul Ibrahima ne ko da ngeen salli ala Muhammad kama sallayta ala Ibrahima ala Ibrahima fil aalamiin innaka hamiidun majiid lu ne am na cosaan. walaay dëgg la nga murid gi nga defoon Espagne. waaw. laaj leen murid Almeria nga def currency. xaalisu or boo na xaalisu murid la def ko ci kii bi moom yaa ngi jàkkaarloo YouTube. defal nañ la koy wax. murid nag dafa yàgg riche ma ne ko murid tey daal live bi 19h. déedéet waaye li ma la murid gi magee ne googu ñu ne at. dafa yàgg la de. dëgg la. wax ji dafa dagg. maa ngi koy contrôler naan ko déedéet mu naan waaw ma ne ko waaye sa waa ji lim ci def mu naan ma salaatu Ibrahima yi maanaam la mu wax ci sëñ Touba murid yi xaw koo attaqué. mu bëgg ñu fàtte coow li mu attaqué Cheikh Ahmed Cissé mais man nag dama dul gune kenn ku yàlla bind ci ron jant bii du ma sa xale ci baatin ak ci zaahir ma répété ko dama ne ku jant bi tiim ngay dund actuellement man du ma sa xale munoo maa jëriñ lu mooy ma bëgg la te tarbiya la munoo maa lor lu mooy ma tooñ la
ku mën a doon nag ci àddina mu wax ju rëy jii fen bu rëy bii la teg ci Serigne Touba ne yooni murit maanaam lu fi yàgg la 1000 ans la benn maamu Serigne Touba leen ko joxoon wax yam ca wax nag mu nekk en enregistrement la ragal mu génn. mais dama leen di laaj yéen wax bu nice bi ma waxtaan ak Ahmed Khalifa ñu dem def live lu ci jar mu génn di ma saaga ndey naan ma da nga bon da nga alaku da nga saaga Baye Niass lu ko ci jar yéen loolu révélé wul dara seen xel yi yeewul dara seen xel yi parce que lii laa dagg mu nekk advertisement pour nit ñi xaar live bi lii moo ko ragal loo mu foog ne lëlee dina génn mais moom bu yebee Serigne Touba ba di ko sosal di xeeb yooni murit ak solo si mu am nga xam ne mënu koo xeeb bu yebee Serigne Touba ba ne yoon wu sell wi yonentu jox ko ay Carense ay Espagne la jógee sarap ndey Espagne ak waa Espagne Serigne Touba daf di kenn taalibe mi sax dañoo xaj Espagne boo xamala ak waa Espagne mu créel ko fa benn maam ba ne maamam bu nekk Espagne wax ju rëy jii la bëgg a nëbbu léegi nag bëgg nëbbu wax ji moo tax mu dem di saaga Mbàkke Saaxo te defu ko dara mu di ma saaga te man defuma ko dara saaga bi nag duma ko baal duma ko bàyyi waaye maam Khalifa radiyallahu anhu gën a bëgg rek gën a wax lu rafet rek yaayam ju baax ja ca àllaaxira gën a bëgg gën a wax lu rafet rek waaye moom Ahmed Khalifa moom dina dégg dëgg moom parce que magam 78 ans bu téewul kurus téewoo sa làmmiñ di jaay xamadi ba dugg ci man ma réglé la man amu ci benn problème kon yëfi imbécile yi mu def nii moom Ahmed Khalifa wax ko ci sëriñ bu mag bi ak yoonu murit ni mu sellee mu xam ne dina jur baa classe mu bëgg na bu coow li attaqué Cheikh Ahmed Cissé mais dama leen di wax yéen boroom xel ngeen koo dégganteel mu ooye la pap ooye la maam ooye la sëriñ ñaanal la gu wér gu yaram jël la interview ngeen waxtaan àdduna yëpp rafetlu ko ci ëllëg si nga mën a tourné waat saagawaat ko ku accusé ko saaga Baye Niass lan mooy problème bi ci diggante bi xamuleen ko problème bi mooy dafa duulal Serigne Touba dafa saboté yooni murit mu naqari kilifaay murit yi ñu war a dal ci kawam mu ne xaaral ma neexale leen Cheikh Mbacke Sakho mi naan alquran la gëm ak Cheikh Ahmed mi nga xam ne moom xurriya la am moom maanaam dafa bipolaire maanaam tey waxtaan neen tàgg dama suba génn na saaga ma de duma saaga yaayam ndax yaay ji dafa am ñu ngi ko bokkal duma saaga baayam ndax moom du ma poussé ci wax ci kilifa gu em ni maam Khalifa radiyallahu anhu du ma def loolu amee jarul loolu maam Khalifa ak mboolem soppeem yal na yàlla yokk barke waaw